بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسلل الحق من الحق المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku taalibe bi mbokku jullit yéen ñuy suivre fii ci Tacko TV ci seen beneen numéro émission diwaanu xasida ñëw fii nga xamante ne moom mooy Géejawaay fii ci monument Jàmbar fekk fii suñu mbokku taalibe suñu xarit suñu lépp Modou Mamoun Wakana Kane Modou Mamoun Faye Wakana Kane di macha allah jàngkat di koo xamante ne ku Géejawaay gépp xam la waaw xam naa ne dañ koy dara rek daal di jox sëñ Modou Mamoun mu nuyoo su ko defee ñu door a jàll ci laaj yeeg yooyu bisimilah sëñ Modou Mamoun. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun barkeb Cheikhul Khadim ñu ngi nuyu waa Tacko TV bu baax te di leen dalal te di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal ci barab bii di maktabatu Wakana Haqqan di ci amaat mbégte lool ci dal gi nga xam ne ñoom lañ ñu seet si waaye di leen ci jaajëfalaat bu baax a baax di fas yéene ànd ak ñoom diirub émission bi ci seen i tontu ak seen i laaj. macha allah Serigne Modou Mamoun Faye Wakana Haqqan comme ni nga ko waxee ñu ngi ñëw fii nga xamante ne moom mooy diwaanu Wakana Haqqan ñu naan ko maktabatu Wakana Haqqan macha allah nga xool ni mu ràññee nga xam ne sëriñ bi doo nga fi nekk dara lu dul sëriñ bi newul fii waaw mu mel na xam naa ne kon sëñ Modou Mamoun ni ñu tàmbalee rek mooy dañuy ñëw ak yow balaa laaj yeeg yooyu nga indil ñu ci wenn ñàng rek ak daaj bu mu mën a doon su ko defee ñu door a jàll ci laaj yi bisimilah. bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhika alkarim qawli taahiban ilayka bi astaghfirullah bihi astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahirin wa min huyub astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahirin wa min huyub astaghfirullah alazim wa atub إليه من ظواهر ومن حيوب سهلته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فحمني الحلم وزدني حلما وعملا وعدبا وفهما ربي اللي في العلوم النافعة وجعل حياتي من سقاء مانها اكسف لي الأسرار والقوامد يا خير من كشف سرا حامدا لجمع جميع ما تفرق لدى خاتي من الخير وسوف الغلدا لقل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتصما علميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بشر كل ما يتوب ولظواهر عب مع الغيوب حبولا أكونا به طاهرا من الذنوب والمعاصي والعافات أتى أدخل الجنة التي وحن المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah Serigne Modou Mamoun Faye Wakana Haqqan jàng mi am na solo lool macha allah nga tàmbalee fi nga xamante ne moom la Serigne bi bind tuddee ko astaghfirullah al-azim wa atub muy astaghfirullah bihi macha allah xam naa ne kon bu ñuy ñëw ci laaj rek sëñ Modou Mamoun maanaam fan la sëñ Modou Mamoun dooreeb ñànk. waaw sëñ Baba moom laaj boo xam ne bu ma sawar a tontu la. waaw mu mel ni ku ñuy wax Ibra Gueye nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci njàng. mu doon lool suñu bëgg ci moom. doon lu fees lool
moom lañ njëkk a déglu mu jàng wakaana xaqan te xasida gi doon suñu xasida lool gu nu sopp lool te bëgg ko te sëriñ bi tax ba ñu teewloo bandam boobee ci la ñu yëkkati xasida dugg ci suñuy xol booba nag day mel ni mi ngi toll ci atum 2015 xam naa boobaak léegi mu def ay fan boobu lañ tàmbalee yëkkati xasida macha allah sëñ Modou Mamoune waaw bu ñu ko dégloo day mel ne maanaam kon jàngam mi ngi tàmbalee ci Serigne Ibra Gueye diwaanu Thiès waaw moom xam naa ne bëri na ci ñoo xamante ne seenu njàng sax ci moom lañ ko dooree ndax maanaam jàngkat la te tamit ku bëgg Serigne bi la yàlla na saa borom yàggal ko fi loolu moom Serigne Ibra Gueye barke Seexul Xaadim maanaam ci comme door gi maanaam ci daayira yi la tàmbalee wala ci daara ji wala ci waaw mën nañ ne moom ci daayira yi la tàmbalee ndax ginnaaw bi ñu jàngee ba noppi dañoo ñëw fii Ndakaaru di continuer suñu njàngam nasaraan ñëw ca université Cheikh Anta Diop jot nañ faa jaar yàlla dogal bi ñu fa jógee it ñu nekk ci daayira koñ yi daan fa jàng rek nga xam ne daayira bu amee bala ñoo ñaan ñu yëkkati kéem lañ fa am ci temps ñu yëkkati ko xasida ci noonu daal lañ doxee ba ñu mujj xam ne daal xëy na sëriñ bi yoon wi ñu fakkal mooy jàng xasida ci lañ nekk ba nii am na solo macha allah tamit yaakaar naa ni ñu ngi la fekk fii nga xamante ne moom mooy bërëbu maktabatu wakaana xan te tamit ñu xool ne Sëñ Modou Mamoune moom ndaw la te tamit bu ñu xoolee ndaw yi léegi ni ñuy dundee ak fi ñuy teg mbir yi dafa bokkul ak bërëb bi ne mel bu ñu xoolee bërëb bi dara lu dul sëriñ bi néew fi mbiru sëriñ bi donc nga fi nekk waaw leen loo xamante ne moom lu jëm ci àdduna la néew fii maanaam bërëb bii ñu la fekk moom ban bërëb la ak nu mu taxawoo waaw loolu de xanaa bërëb bi day lu ñu yàgg nasal ngir yàlla daa dogal ñun bi ñu xàmmeek léegi te xam njariñul xasida doon te xamuñu léppit liñ ci jot a xam ak liñ ci dégg ci ay waxtaan nga xam ne daa gën a kawe lu dul moom wajal kitaabati fawxa saw mi fawxa salaatin xubbilat wa saw mi nga xam ne dañoo yàlla daa dogal mu gën a sëriñ bi def xasida yi gën a kawe lu dul moom kon bi ñu ci yàlla xiirtalee ba ñu nekk ci bëggatuñoo nekk lenn lu dul xasida te it loolu lañ bëgg a fas yéene sàlloo ba ñuy wuy ji ku baax ki nga xam ne ci xasida yi rek lañ bëgg a ne yàlla dogal na it am na barab yu bari yuñ jaar waaye bañ demee ba xam ne it suñu liggéey moom ci xasida la ne ñu ne wax dëgg yàlla kon nañ féete ci xasida yi loolu de góor dong nga koy xam moom dem ba nga xamante ne sa liggéey ci xasida yi nekk nga jàpp ko moom yaakaar naa ne góor dong koy xam waaw waaye xam naa ne comme Sëñ Modou Mamoune bu ñu koy dégg dañuy dégg Sëñ Modou Mamoune wakaana xam waaw moom xam naa ne loolu moom buntu bu ndaw lañ ciy laaj rek sa digganteeg waa ji moom nan la demee ndeysaan kooku de xanaa bokk na ci xasida yi ñi ma njëkk a mokkal de bu ma ko mënee moo ko sañee wax ci kanam télé bi waaye moom lépp rek tawfeexi sëriñ bi la ndax moom la soob moom la neex waaw jaar nañ ci fos yu ne nag waaye fos yi ñu war dañoo dàqal lépp rek muy Seydina wakaana xaqan nga xam ne moom nu ne rek maye nanu ci boppam nu ne loolu moom xam naa yaa nu koy gën a xam sax ndax yow xam nañ ne saw fos la te waaw ware nga ko nu ne yow waaw ñu ci ñaan tawfeexu sëriñ bi rek sa mu boole ñu ko defal ba ñu dajeek ngërëmam waaw xam naa ni comme noonu nga ko waxee rek nga xam ne waa ji moom defal na sax ku dul yow nu ne waaye nag di ko sant rek te xam ne jëmmi Serigne Saliou képp moo nu boole ñun ñëpp waaw jëmmi Serigne Saliou ndax waxam jooju ma waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne bi daan def ci mag ñi ndem yeeyoo ma ko ma barke loolu rek moo ñuy dal loolu woowu rek moo ñuy dal ñun bañ ci xaw a jàpp waaye nag li ñuy ñaan mooy yàlla nañu ko Serigne Touba maanaam fayal waaw ndax moom képp la Serigne bi ne woon owuma doom waaye Saliou mi sama doom ba sëñ Moustapha Mbacke mu tedd mi ne ko nee ma ñoo bokk baay rek mu mel sama kër gii ci Mbour waaw nga xam ne kon Serigne Saliou moom day sangub jamono waaw day borom jamono daal ci ñun ci lépp ndax boo xoolee maanaam buñ la xoolee sa jëmm nga doon tuut tànk ba pare maanaam liggéeyu àdduna lépp nekk fi nga ne fi ñëpp ñukk loolu lépp féetewoo ci xasida yi ak ci parfum sikki yeeg ak yu ni mel kon xam nga ne maanaam Serigne Saliou rek la daal loolu de ndimbalul Serigne bi la bu njëkk maanaam nit da doon sol bàyyi laa teg caay génn ci mbedd ñu koy ree naan ko da ngaa bëgg ak da ngaa mageeg yooyu waaw léegi nga xool ne tout tànk yi ndaw yi ñoom ñooy jàng
maanaam ci bépp bërëb. loolu ak naw loolu de defaruk Serigne Saliou la. waaw ndeysaan. ndax maam ki gën a gàtt xel sax daa jàpp man damaa jàpp ne ki gën a gàtt xel mooy ki jàpp ne demut ca daara ja rek moom amuluk defaru waaye Serigne Saliou ñi nga xam ne ñoo nekk ci université ak école yi nasaraan yi la gën a defar sax. loolu ñooñu la gën a defar te loolu ndimbal loolu dañ cee tàbbi ndax sama waajur damay wax ne damay day sant ci sama jëmm ji ngir amaana mënoon na maa doxe neneen nudut nii ndax daa day mel ni am na ñooñ bu ñu fa tàbbee xëy na mën nañoo doxe neneen waaye loolu yi lépp rek ndimbalul sëriñ bi képp la duñ ci dara ndax Cheikh Abdou Khadre da daan wax ne njàmbaar amut kuñ dimbale am kon ñun dañoo tàbbi ci ndimbalul Sëriñ Tuubaa rek waaw moom xam naa ne comme ni nga ko waxee ci waajur rek ak ci ñun ñëpp ndax nit ñi moom boo xasee ba nekk ci yoonu sëriñ bi rek ba xaw cee jàpp xaw a tënku maanaam da ngaa noppal sa waajur da nga ko noppal rek waaye noonu rek mooy taw fii xam naa ne sëñ Modou dañ lay bàyyiwaat rek nga ñëw ci genn xasida gum doon rek su ko defee ñu noosaat ci tuuti rek door a ñëwaat ci jotaay bi bismillah auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmani rahim allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi ya man jahala hadhihi al-hurufa ridaka wa rida rasulika alayhi salatu wa salam wa farhata jami'il mu'minina wal mu'minat amin ya rabbal alamin ya man qala wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shukur wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shukur wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shukur ku ya wali ya qadiru ya nasir lil mu'minina innaka al hadil basir azhib li khairil mu'minina kulla man laysa yakunu musliman kulla zaman nafahtahum bi afdalil imani faltahfazil jami'a bil amani hafiztahum bihi wa bil islami faltahfazil kulla anil malami khadamta sayyidal baraya ahmada wal anbiya wa rusla ya man humida khudi salata wa salama abada lahum kama a'dayta man lam ya'buda ila nabi khudi salata wa salam wal anbiya wa rusli munzilal kalam ala nabi muhammadin wal ali salli wa sallim wa tajib su'ali lil muntaqa tuma yazuru bila nihayatin wa khidmati taqabbala yasir li sayyidil wara makhtara ya baqiyan jala makhtara nafi'un salli wal tusallim fi abad ala alladhi laka yaqudu man abad uktub salatan li jami'il anbiya wa rusli bi taslimi washkur kutbiya nafi'un salli wal tusallim bi iqtiram ala nabi wal ali wa sahbil kiram salatu zil arsil azim samadi ala nabi wa alihi wal hamadi rudda maka idal ida ilal ida ya man abani bi mujil ida awsil li kulli muslimin wa muslima mali siwa mali siwa kulli yakufu zalama awsil li kulli muslimin wa muslima mali siwa kulli yakufu zalama li kulli mu'minin wa kulli mu'mina awsil busharatin li safi mu'mina mudda li kulli muhsinin wa muhsina ala busharatin tura muqtasana wajih li ummati rasulillahi alayhi khairu salawatillahi madada man mata yaqul kun yakuni ya man yukawwinu munan lam takuni najaytu kal yawma bihamdin wa sukur
في المؤمنين يا ولي يا سكور يقود لي كل فيكون حاجي منك بلا حقد ولا تهاجي نفيت إبليس الخير أبدا في زارزا وكل من لم يعبدا وجه لمن قد أمنوا وأسلموا وأحسنوا معجل من لم يسلموا كوين لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل إجابة تزعزح الأعداء إلى سوى سرمدا وداها نافع يا كريم يا محيمن ليستجب وللذي يحيمن حفظ ذو الحمة خير مرسلي عن الذين كفروا برسلي قل لهم نظرا عزيزا عاجلا وبشرنهم عاجلا وعاجلا قل لي ذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد أعني ذوي الإسلام أن ركوني إلى سواك وأن شكوني على النبي ورسول المنتعات صل وسلم يا مبيد من جعات للمنتقى والآل وصحب الكرام أوصل سلامك وجد لي بالمرام يا من له الخلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني أني دمير ناجيتك اليوم وأمس راجيا ولي قديت دون شك راجيا أوزل أمة النبي صلى مسلما عليه في من حمدا أوزل أمة النبي أحمدا مسليا عليه في من حمدا ما شاء الله نصرا عزيزا يسمل الكبار مع سحار رتلهم من بارا سن الحديث والفروح كالكتاب عن الذين امتنهوا من المطاب ما شاء الله ndeysaan sëñ Modou Mamoune xam naa ne ñu ngi tuuf sax ci dagg bi dagg xaj gi waaye ñu ngi koy jéglu baax ndax la ca dese ëpp li nga xam ne moom nga romb waaye foofu nga yem rek daa baax muy nasran xazizan yasmalul kibara maa xay si xaariru lahu man baara macha allah waaw sëñ Modou Mamoune xam naa ne tawfeex na lool tey moom am nañ mbégte lool barki Cheikhul Khadim tey di ñaanaat suñu borom moom muy doon ay jotaay yoo xamante ne yu tawfeex lay doon ndax tey boo gisee ñu ñëw ci barab bi fii dañoo bëggoon won àdduna ñi nga xamante ne mooy tout tànk yi rek ñooy yëngu ci lii nga xamante ne daray saayar du ci nekk lépp baatin lay doon ndax ki bàyyi léppam maanaam bépp liggéey boo xamante ne am na ci àdduna nga jël loolu lépp teg ko ne jublu ci xas de suñtuwaay maanaam ñu doon laaj comme tey sëñ Modou Mamoune maanaam ndax da ngay yëngu ci ay jàng gaay ñu lay woo yooyu. waaw loolu de xam naa jotuma cee tàbbi nag man daal sama njàng daa yem ci daara ji lu mel ni talaata yi ñuy def talaata yi maam Seex yi wala lu mel ni daara samedi bi wala suñ daara yi waaye jëmmi ñu woo ma programme ma dem di fa jàng ngir addiya juñ may jox moom tàbbeeguma ci amaa nag may jàllale waal lu mel ni fulku bi nga xam ne dañ koy def fii ci daara sublu salaam bokk ci jàngkat yi nga xam ne sëriñ bi tawfeexal na ñu koy jàng koor gu jot waaw mooy am weeru koor waaw weeru koor bi fii ci asagna bi macha allah waaw yooyu de sa borom daa dogaloon daaw sax yaakaar naa teewoon nañ ci bis biñ koy tëj waaw boobu yaakaaroon naa ni daje woon nañ ci kon xam naa ne comme niñ ko déggee rek maanaam bu ñu maanaam tey ji bërëb bi koo xamante ne maanaam bëgg na fi ñëw mbaa mu bëgg a jokkoo ak yow ci wàllu mbiru xasida ak parfum moom nan lay def waaw ba jot ak yow mu mel ni comme niñ ko jàllalee ci lu mel ni WhatsApp bi noonu lañ koy jàllalee fii ci Tako TV nga xam ne dañuy liggéey ay dollu waaye barab bi ku fi bëgg a ñëw mi ngi nekk Géejawaay ci jàkkaarloog église bi comme niñ ko mën a waxee nga xam ne suñu numéro téléphone 77 la 699 70 77 boo fi ñëwee di nga fi fekk ku ñuy wax Modou Mamoune Faye wakaana xaqan waaye di nga fekk sëñ Cheikh Anta Sall nga xam ne bokk na ci ñuy liggéey dollu yi te sax mooy jëwriñ ji mooy liggéey dollu yi boo bëggee xasida it ñu wecc la xasida moo xam mool bi nga bëgg it machine baa nga fi ñu moolal la xasida goo bëgg macha allah sëñ Modou Mamoune xam naa ñun it noonu la ñuy def profité waale maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay suivre maanaam diwaanu Tako TV ci émission bii nga xamante ne yéen képp yéen a ko moom muy
ñi nga xamante ne maanaam bépp xasida lu waay di jàng rek maanaam mu bokk ci yoonu murit ak ci yoon bu mën a doon rek maanaam ndax liggéeyal yàlla képp moo tax jëf gi doon benn su ko defee kon yéen ñi nga xamante ne am na loolu leen bëgg a jàll ci biir télé bi maanaam da ngeen di ñëw rek ci service commercial numéro bi di 33 939 30 42 wala 78 113 66 66 noonu la ñuy profité tamit xam naa ni di nuyuwaale wax dëgg yàlla suñu lépp suñu xarit ndeysaan tey suba dañoo romb ne ñu nu ñu mën a def rek ñu ngi leen di suivre muy Serigne Aliou Dieng nekk ci marché Thiaroye Serigne Ahmadou Cissé Serigne Khadim Bey ñoom ñëpp nekk ci diwaanu marché Thiaroye xam naa sëñ Modou kon maanaam noonu rek la ñuy def su ko defee bu fekkee am nga message boo mën a lancé jeunes yi rek su ko defee jàllale waa ci loolu ñuy wax tàggatoo rek su ko defee ñu mën a yaatal waaye xam naa ne du fi yem ndax bëgg nañ it nga ñëw ba ci télé bi ñu àndandoo liggéey ngir Serigne Saliou barke Cheikh wala dem bismillah mel ni xasida yi comme doole yi ma doon wax moo nekk nii macha allah doole yi la ñuy liggéey ku ci bëgg rek boo ñëwee ci daara ji ñu defal la ci murite na lool macha allah lim boo ci bëgg mën nañ la cee defal doll sëñ Modou Mamour ke Serigne Cheikh Anta moo koy defal Cheikh Anta Sall waaw moo koy def ku fi ñëw rek boo waxtaanee ak moom waaw ñun moom mës nañoo liggéey ak moom waaw xam nañ ko boobu yaakaar naa mi ngi nekk ci marché Ndiarème waaw noonu la demee ci bitigu Asnaal Xadim boobu waaw mu mel ni jamono ji fii la féete macha allah di ci defar mool yu rafet façon boo bëgg mën nañ la ko cee tiiral comme ni mu waxee ci xëy na ndaw ñi dëgmal xasida moom man damay wax ne xasida moom jàng jël la rek tey sëñ Muntaxa daa wax ne lu mu gën a bari gën a baax kon buñ jombale suñ bopp dara ci xasida waaye buñ jombale suñ bopp dara ci sëriñ bi ndax may yi lu mu rëy maanaam am na ci may yooyu mayeeguñ ko ba nëgëni te ku ko sàkku it am ko te it na ko mag ñi doon sàkkoo fi sëriñ bi ku ko ni sàkkoo di nga ko am maanaam luy teraangay àddina ak alaxira mi ngi ci xasida waaw ndimbalul àddina ak ndimbalul alaxira mi ngi ci xasida loolu nag xëy na du waxi kese waaye day ànd ak jëf day ànd ak jëf maanaam ñu sax ci xasida yi bu baax a baax bañ koo def ngir àdduna ndax bari na jàngkat yooyu xëy na mën nañoo jàng ngir àdduna di ci wut koomum àdduna ak yooyu yëpp lu am solo la sax daa bëri ci jamono ji waaw daa bëri daa bëri na ñu jël xasida yi def ko commerce waaw def ko commerce maam xasida fi mu toll valeur maam yitte ji ñu ko war a jox dëgg ak worma ji daa des bu baax a baax jëm tàmbalee ko suñ jëmm yi ba ci ñi ma ko sañ a wax maanaam worma dëgg lañ ko war a jox du foo nekk war nga faa mën a yor xasida maam daa doon loo xam ne lu ñu war a wormaal la ndax benn mag dama gisoon benn bis xëy na ma am ko ma àndal mu lem xasida mu ne ma lii nga xam ne day teggi coono kenn du ko teg coono luy teggi coono kenn du ko teg coono waaye te xasida maam bu dee am nañu coono moo nu ko teggil te coono bu ñu mës a am xasida ñu ko teggil ba pare jox ñu nooflaay dong maanaam sëriñ bi ci tukki bi lépp lu maam lu métti lu ne dañ na ko waaye ngir ñun dong kon li ñuy dimbali tey fii ba dimbali ñu ëllëg nañ ko fonk muy xasida te ku ci raw ku ci raw ku la gën a fonk xasida gën la koo bëgg moo la gën fuuf neex ta wax macha allah dafa am loo lancé da nga ne maanaam ku ci loo xamante ne da lay teggil coono kenn du ko teg coono loolu moom dafa doon lu leer te ñun boo xoolee suñuy jëmm ak seeni jëmm yu sell yi dara warlu ko lu dul xëj di suñ waaw te tamit maanaam bëri na ci ñoo xamante ne bëgg nañoo mel ni yéen waaye maanaam yoon wu ñu jaar lañu amul ñooñu boo leen bëggee dimbali ñu ñëw ci xasida yi bu doon tan xasida xaj moo nuy gën waaw loolu moom daa leer waaw loolu moom dafa leer nañ xasida moo ñu defar waaw ba pare dimbali ñu ba ñu bëgg Sëñ Tuubaa maanaam looy gën di jàng xasida di gën a bëgg Sëñ Tuubaa xasida yi loo ci gën a géeju gën a bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra te ñaar ñii moom dañoo mënta ñàkk waaw ñaari jëmm kenn yi mënuñoo ñàkk waaw Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra day ñaari jëmm yoo xam ne ñaari jëmm kenn lañ mënta ñàkk ala kulli haal faaw ñu koy dund waaye loolu nag li ñu koy may mooy sax ci xasida boo saxee xasida sëriñ bi bëgg la nga bëgg sëriñ bi sëriñ bi bëgg la waaw te loolu dara duñu ko may lu dul lii rek nekk ci rek bañ cee doyal benn yoon maam da ngay mag ñi ñu fi jiitoon ñi fi ne ba tey lañ gën a bëgg xëy tey lañ ko gën a warmaal ana ñun kon loolu la ñuy daw di yàkkamte moo ma jaaxal de nan sax ci mbind mi mbindum ku baax ki buñ ci saxee defaru tey defaru ëllëg sëñ Mourou waaw ndeysaan waaw kon moom loolu daa mel ne message la nañ sax si mbindum sëriñ bi waaw buñ ci nekkee rek mooy suñuy defaru tey ak ëllëg
waaw ndax moom sangub jamono di Serigne Saliou mën na ko ci ñun ndax lii ñuy def lii lépp moom la waaw ndax olof Ndiaye dana bu lëg lekkee olom na ko gërëmee cooy lépp rek Serigne Saliou la sëñ Mourou Mamoun xam naa ne kon maanaam benn baat boo xam ne tàggatoo lay doon ak maanaam yëkkati xaj da bu yaay ciy soob rek gu ndaw amul sax waaye gu yamamaay am na bu la ci soobeet nga jël benn message boo xam ne tàggatoo lay doon ak nuyoo ci képp koo xamante ne waaw xanaa di sant ak gërëm murit yi rek nga xam ne ñoo fi teew ku mel ni Baye Khadim Anne day mel ni biñ ko waxee émission bi moom teew na ci de am ci mbégte lool waaw di sonu wóllare lool nag te saa su ne mi ngi ci barab bi maam bu néewut ci xidma bi rek day teew ci barab bi ku ci mel ni Baye Mor xam naa jànkat la moom it ngeen defal ko émission moo yor café gi nii waaye jàmbaar la lool sëñ Mahdi Diop lay roy mu mel ni jàmbaar la ci lool ku mel ni Baye Thierno Diop tey daa nekk ci tool yi waaye it bëgg nañ ñu ngeen am ak ñoom émission Baye Cheikh Anta di leen ziar ak bu baax a baax tey amaat ci ñoom mbégte ànd bi ànd di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nangul na ko waaye di ziaraat waa ëhlu bi yëpp waa ëhlu wakaana te di amaat ci ñoom mbégte bu baax a baax a baax di la bégewaat bu baax a baax tey amaat ci yow mbégte ci dalal gi nga ñu dalal ci télé Tako TV di leen ñaanal tawfeexuk sëriñ bi dal leen te sama borom yokk télé bi bu baax a baax a baax ba fi ñuy seen télé yi ñu seen leen fu ko raw ci doole sëriñ bi émission bi sama borom kattanal la ci ba nga jekk ko lool te lépp nga daje ci ngërëmal borom Tuubaa ndeysaan sëñ Modou Mamoun waaw kon xam naa ne comme yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre diwaanu fii ci Tako TV ci émission bi nga xam ne moom lañ leen doon amalaat muy diwaanu xasida mu mel na xam naa ni lii mooy doon man sama tàggatoo waaye dañuy delloowaat micro bi jox ko sëñ Modou Mamoun mu daal di jàng ci xasida gu yamamaay rek ñu daal di koy ñaanee su ko defee kon xam naa ne noonu rek lañ leen di toppee ci beneen jotaay ci beneen xasida ak ci geneen waxtaankat mbaa ci geneen jàngkat waaw di ba benn rek incha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu rabbi bima yasrahul azqana qad fajaa bijaa'i afdali man lillahi qad lajaa hamdi li rabbil karimin la sharika lahu wa sadriyal yawma nuran satihan malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bihi kalaha aduhu ila ilazi hamman mawaibuhu li jumlatil xalqi ma yaqtaru man qaraa najaytuhu jalla wa man wa karramani takrima hadin wa kull li min lahan bari'a rahmanu hab lil jami il qalqi rahmata man yuhni ani sariman qur'anahu qara'a utumatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil qalqaya man jada bada'a ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jamihal wara ya hadiyan rada'a ma hawta ma qadna'a القلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجأ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسلل الحق من الحق المبين